Ali man dafa am ay porte ak ay fenêtre yu ma doon finir démb pare naa ko léegi dama kaa war a livrer léegi da ngay toog fii xaaral ma dem ñëw. waaw baax na tonton Ousmane amul problème maa ngi laa xaar fii. waaw baax na mais nag ma surveiller place bi bu baax dégg nga bu fi benn client ñëwee di ma seet nekkoon na ma xaar léegi ma ñëw du ma yàgg. waaw Diop mii lu ko daal Diop yow boobu léegi maa ngi wax ak yow nga nekk di xool si kaw rek lan la ban problème nga am dafa mel ni tey nekkuloo dee. waaw ma ne waaye yéen bam yi ak nit la aw tiital naa ma moo fit yëpp a yóbbu naa ka la laa maa yuuxoo aw nan la maa nekk si situation ba critique il est science pour jéem a xool na ma xarek lee li ma yuuxu ba ma yuuxooti de ba mu ñaar nag fa la ma yem. yow Diop te nakari nga déedéet de yow man day waxu ak yow rek nga mer nii. abba dimbali ma bala waxaa man nanka waaye bal ma yuuxu yéen dañ la fekk ka stressé ba pare yéen bëgg kaa yokk stress. stressé Diop yow lan moo la war a stressé ban problème nga am. abba man problème porté plainte la ma am indi maa waaj a porté plainte loo ma stressé. Pulo porté kelent Diop yow kan moo la bugg a porté kelent. asalaamaaleykum yow booy bu digar boobu bi lan ngay def fii. maaleykum salaam waaye Jean saw yoon nekkul si mag dëgër boppa ba ma ko waxaat de loolu defaa sa leel ba yaatu wala ma nekk dëppoo pare-brise sa oto. ba yow man dama di sa morom ba nga ma dee xas pare-brise sa oto du ma dee sa morom de ba ma dee dépassé dina la dóor ba nga yàq sa tubay ana borom place bi. waaye Jean ma dama la faale ma ragalu ma la de naan ay dépassé baa bañee ma dépassé la daal ba turat ma dëgër boppa ba fekkante ne tonton Ousmane laa la seet tonton Ousmane da génne man maa fi nekk. mbasa wax bi doy na de man dama bëggoon ku ma defaral suma bunta caabi ji dafa kale foofu comme ça patron dafa génn yow ma du la ka defar. on sa bunta caabi ji moo si kale bituma parce que aw Jean dafa yaakaar ne àdduna lépp doole la àdduna lépp du doole parfois sama xel laa lay utiliser Jean leer na ma ñu daa fa nekkoon di ko bii jaax doole caabi kenn du ko forcé baa ko forcé kay dala càng ma dama si biir caabi baa ko yoree baa la tëj daa la biij nanka baa la tëji u biij nanka caabi nag kenn mënu kaa defar yéen da kaa changé daa maa jox ma dem jëndal la cellule ba bees tax ñoom montel la ka. waaw baax na ñool ñu ànd suma kër ma jox la nga jënd cellule. aba man Baye Demba Gueye moom maa waaj a porté plainte sa moom la ma jógee nii waaye Baye Demba Gueye képp ka la dëgër bopp ak képp ka la ës moom laa dimbali Baye Demba Gueye de moo raw yàpp na ko ñu musal Baye Demba Gueye déggul daaj de wax na maa wax bay loota pour mu baal ma teg waxi plainte bi si suuf waaye Baye Demba Gueye na ak dee du bàyyi man de masuma woon na xam ne tubaab yi ñuuli ni laa dëgëree boppa neexu ñaa waxal de. Baye Demba Gueye unde waa woon de day Diop loolu mënu nekk de kooku day def social kuy def social dina def nit porté kelent. aba kon jàppal na si man la xam nar a commencé ndax Baye Demba Gueye mi ma gis parewul pour bàyyi te benn saa ganee ba seetaan ma gendarmerie la ma jëmee. waaye Diop yow li nga def fu Baye Demba Gueye ma mu bugg la def porté kelent. aba man dama bëggoon a jënd portable te aw ma la ma ko jënde ma dem si Baye Demba Gueye nax ka nekk ma jabar da entré hôpital Baye Demba Gueye yëkkati 55 000 jox ma waaw ma génne la jëndi portable daje bi guni ma góor ma laaj ko mu ne moom jàkkate portable la te portable am seerul 40 000 la jaayee portable ma yëkkati 50 000 jox ka guni ma góor ba nax ma yóbbu 50 000 ya 50 000 yoo nag dama Baye Demba Gueye la toppe ni ma ko fayulee dama maa porté plainte. yow Diop lu tax nga defu loolu waru la woon defu loolu Diop nitu bu baax du def yëfu triya li nga def baaxul de kenn du ko def waaye nag suma kel bi tey na suma kel bi nga wekk 50 000 la tey suma kel bi am na sukum dem de. 4000 tey moom journée nar naa neex tey moom journée nar na cukkur mbuuj Jean moom dama ko xool rek xam ne kii am nooy bopp la am nooy neex la yeewul Jean ka mag la mais Jean yeewul de Jean naka laa la fekkee ouvrier ba bees ci place ouvrier ba xamante ne nii mënta planter sa mënu ka u ñëw nakaat suma bunta bi caabi yi dafa kale foofu comme ça patron dafa gina yow mun loo kaa defar man du ma ko yaaxa fenn ma ne andil waaye nag caabi kenn mënu kaa defar indi xaa changé daa maa jox ma jëndal la cellule ba bees mu jox ma 4000 pour moom 4000 lii di ma si jëndab cellule 4000 lii de damaa dem si Fall tànga naa Fall maa abonné tey. mais man damaa xamul aali nan laa ko mën a bàyyi si place bi pour mu surveiller ma ko mu dem yoonam bàyyi ko nii mais fii bi fu nit duggoon jël matériel yi fi nekk yëpp lan lay wax te man damaa xamul sax moom fu mu war a dem. asalaamaaleykum yow ana sa emprunté bi. maaleykum salaam Ali fekk mu ko fi de ay waxam laa doon wax nii dama kaa ding place bi dem ñëw fekk mu génn te man xamoon fu mu war a dem. yow sa emprunté ma jox ko suma 4000 pour mu jëndal ma cellule ñoo di faral ma suma bunta ma doog suma kër di ko xaaru gisuma ma ñëw fi di ko xoolu nga ma waa dafa gina non attends yow nga ne Ali nga jox sa lan sa 4000 pour mu jëndal la cellule réparer la sa buntu yow Ali daa mën a raboter bant ba réparer buntu Ali c'est la première fois mu xëy fii mënagul dara rock chaine kon Ali nekkul apprenti qualifié dafay door a kay fii kon Ali dafa bëgg a triander suma kaalis Ali moo nekk triand digga waaye dinaa ko jàpp su ma ko jàppee dinaa ko dóor bu mu yàq tubayam